assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi yal na nu yàlla boole defal jàmm fii ci àdduna ak fële ñu jëm mu yowmal qiyaam. boole ñu defal tawfiq defal ko mboolem jullit. waaw lii de ñetti xadis la yoo xam ne mat nañoo bàyyi xel lool, ndax képp ku leen bàyyi xel te di leen jëfee mën naa doon sa njariñ àdduna ak alaaxira. xadis yi nag ñett la. bi ci njëkk nu ngi ko jëlee ci abi hurayra, yal na ko yàlla gërëm. abu hurayra jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi wax ne yonent bi moo wax ne képp ko wax subhaanallahi wa bihamdihi, maanaam képp ko wax subhaanallahi wa bihamdihi, képp ko ko wax ci bés bi lu mat téeméeri yoon 100 fois. maanaam ci bés bi nit ki wax na subhaanallahi wa bihamdihi lu mat téeméeri yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku dey yàlla dana ko sippil ay ñaawteefam, maanaam yàlla dana ko fompal ay ñaawteefam doonte ñaawteef ya daa dem ba tol nekk duusu géej gi. maanaam am na nit koo xam ne ay ñaawteefam li muy def ci lu ñaaw bari na bari waay goo xam ne dem na ba tol ne géej ci bari, waaye nag mu wax subhaanallahi wa bihamdihi ci bés bi téeméeri yoon. nee na kooku day yàlla dana ko sippil ay ñaawteefam yooyee. xadis bi Buxaari yu moo ko solo. loolu mooy xadis bu njëkk bi mbokk yi. xadis bi ci topp di ñaareel ba moom it ñu ngi ko jëlee ci abu hurayra, yàlla na ko yàlla gërëm. abu hurayra wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni abu hurayra moo wax ni yonent bi nee na. lan la yonent bi wax? yonent bi nee képp ku wax saa yu xëyee ak saa yu gontoo, maanaam képp ku wax suba ak ngoon nga wax subhaanallahi wa bihamdihi moom it téeméeri yoon. nee na képp koo xam ne saa yu xëyee ak saa yu gontoo dana wax subhaanallahi wa bihamdihi lu ma téeméeri yoon. nee na day kenn du ñëw yowmal qiyaam di fa indi lu gën li nga indi yow mi wax subhaanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon subaak ngoon gu nekk. yow mi ko wax kenn du ñëw yowmal qiyaam di fa indi lu gën li nga indi yow, lu dul waa ji nga xam ni wax na lu mel ne li nga wax yow mbaa mu wax lu gën a bari li nga wax yow. xadis boobu muslim moo ko solo. kon subhaanallahi wa bihamdihi aw yiwam bari na, yaatu na lool. xadisub ñetteel bi ñu ngi ko jëlee ci Mus'ab ibnu Saad ibnu Abi Waqaas. Mus'ab ibnu Saad ibnu Abi Waqaas dafa wax ni baayam moo doon waxtaan ak moom ni ko dañoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ni leen waaw ndax kenn ci yéen dana lot ngir mu fàggu junniy tuyaaba ci bés bu nekk? maanaam ndax kenn ci yéen tële na ngir mu fàggu lu mat junniy yiw ci bés bi? ndax loolu nit dana ko tële? maanaam yonent bi laaj na laaj goo xam ni laajug yéemu la. maanaam yéemu na ci nit koo xam ni tële nga am junniy tuyaaba bés bu nekk. nit ku ko mënta am daal yonent bi loolu yéem na ko ba mu laaj ne loolu est-ce que mën na nekk? benn saxaaba ci saxaaba yi daal di jóg laaj ko ni ko yow yonentab yàlla bi
nan la nit mën a amee junniy tuyaaba bés bu nekk kon saxaaba bi it moom it nit ku am junniy tuyaaba bés bu nekk loolu yéem na ko moom mu ne ko waaw yonent bi yàlla bi waaw nan la nit mën a amee junniy tuyaaba bés bu nekk loolu moom nu mën a nekke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ko ni ko kooku day sàbbaal téeméeri yoon maanaam day wax subhanallah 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 ba mu mat téeméeri yoon su ko waxee yàlla dina ko bindal junniy tuyaaba ba noppi dana ko sippil junniy ñaawteef hadis boo xam ni muslim moo ko solo allahu akbar kon de subhanallah am na solo nee na daal képp koo xam ni wax na subhanallahi téeméeri yoon yàlla dina ko bindal junniy tuyaaba ba noppi dana ko sippil junniy ñaawteef ci ñaawteef yi mu def hadis bi muslim moo ko solo kon loolu mooy ñetti hadis yi mat nañoo bàyyi xel lool nag ndax képp ku leen di jëfe mën naa doon sa njariñ àdduna ak alaaxira maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu nangul sunuy jaamu yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ko mbooleem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh